ñoo ngi sant sunu boroom allahu subhanahu wa taala di ko màggal di ko yëkkati di ko kañ di ko kennal di seede ni moo ñu bind di seede ni moom képp moo ñu moom di seede ni lim ñu defal kenn mënuñu koo defal di seede ni fi mu ñu féete kenn mënuñu foo féete ñoo ngi seede ni ci dëgg amul benn bur wan war a jaamu go di jariñ ñàkk gaa jaamu di lor kudul moom képp nag waree su koo bokkaaleeg kenn waree su koo bokkaaleeg lenn ñoo ngi jullee ko sëlmal ca sunu soppe ba sunu xarit ba muhammad ibnu abdillahi salawatullahi wa salaamuhu alayhi ñoo ngi seede ni jottali na li ko yàlla jottali loo woon gën gaa rafetug nu ab yonant mu sa jottalee diirub ñaar fukki at ak ñett ba keroog bisub altine ñëw ca bëccëg ga yàlla dal di fiy jële sunu yonantu ba alayhi salaatu wassalaam waaye keroog bi mu fiy jóge moo ngi fi bàyyi diine joo xam ni ak guddeem ak bëccëgam ñoo yem ab leeraay ñoo ngi ñaan yàlla yël na dëkkee dotti yonantu ba salaam ay xéewal moom ak njabootam ak saxaabaam ak ku teg sa tànk fañ tegoon seen tànk ba pencum yàlla mbokki jullit yi képp ci ñun koo xam ni làmpub ngëm yàlla bi nekk ci xolab doomu aadama mu ngi xuy yi ci sab xol xam nga ni xel la ni guddi yii ñu nekk bokkut ak yenn guddi ci kaw ci at mi xam nga ni xel la ni bëccëg yii ñu nekk amul yenn bëccëg yu yemal ci at mi mbokki jullit yi ay bëccëg a ngi nii ñuy dund bëccëg yoo xam ni yàllaa xam kan la fi fekkaat déwén weeru koor a ngoog weer woo xam ni bu musaana ñëw yonantu aslaam day wax saxaaba yi ni leen gaaw leen weer wi ñëw na weer a ngi nii woo xam ni mbokki jullit yi képp kuy xool ba mu raw la te yàlla jéggalu la say bàkkaar yow mat ngaa xoolaat say mbir mbokki jullit yi yonantu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci jamonoom daa ñëwoon di dugg ci jàkka ji bi mu ñëwee ba yéeg escalier yi mu dal di wax amiin niwaat amiin bi mu ñëwee ba toog saxaaba yi ni ko waa dégg nañ la ba nga yéeg nga naan amiin lu xew ba nga naan amiin ñetti mbir la tudd bi ñu ci ëppal solo tey mooy yonentu aslaam dani bi ma yéeg ci minbar bi jibril daa ñëw dal di ni ma képp koo xam ni weeru koor fekk na ko fi muy dund weeru koor ñëw ba weeru koor jeex te ay bàkkaaram jéggaluñ ko kooka yàqu na nee na ma ka ni amiin mbokk yi weer waa ngi nii ñaata ci ay nit ñoo xam ne koor ak 2025 wooroon nañ ak ñun ak ñoom ñu ànd ni yal nañ ko fekke déwén ak jàmm fii ma taxaw nii di def xutba ñoom ñooñee ñoo ngi ci biir suuf moonte ñun ak ñoom ñoo ko waxandoo woon ñun ñii nekk ci biir jàkka ji ñun ñii ñëpp ku dawal sa xel tuuti du ñàkk sa xel dina daj koo xam ne daaw ooroon na te fii may waxee nii moo ngi ci biir suuf gunge nga ko ba gas suuf suul ka yow yàlla boole la ci ñiy oor ren allahu akbar nekkul loo defal yàlla moo tax yàlla bàyyi la ci kaw suuf nekkul moom tooñ gum tooñ yàllaa tax yàlla jël ko ñaata ci ay nit jamono jii may waxe nii ñoom wooruñu lu leen tee woor ñu nga ca lali hôpital ya ñu entré leen du ñàkk ñun ñii ci biir jàkka ji boo fi laajoon léegi nit mu la ni man kat semaine bii passé wala keroog demoon naa hôpital régional bu Thiès wala demoon naa hôpital sàngam sama mbokk ma laa fa seeti woon kon bu nu yàlla bàyyeeg sunu wér ak sunu tal ba ñuy oor tey mbokk yi nañ ko sant borom bi subhanahu wa taala mbokk yi ndax yëg ngeen ni am na ci suñ biir ñun aw nit woo xam ni yàlla joxoñ na leen baaraam ni leen yow sa koor gu mujj ci kaw suuf mooy koor ak ren gii ngay woor wallahi aka bari ci suñ biir aka bari ñoo xam ni jamono jii ñoo ngi woor seen weeru koor gu mujj licence nag mooy naa si jàppe sama bopp yow it nga baax ndax ñun saa bu waxee waxi dee ku nekk day xalaat kan moo feebar suñ kër kan moo feebar kan moo nekk hôpital kan moo nanga sàngam ak kan moo nekk paa beeg mère beeg ñooñu la ñuy xalaat ni ñoom ñooy faatu subhanallahi alazim yàlla day dugg ci kër yenn saa yi fekk fa meer boo xam ne ñu ngi koy weer ak a weri wala paa boo xam ne ñoo ngi koy weer ak a weri ndax ak màgget yàlla dugg ci kër ga jël ka nga xam ne mooy waxambaane ba yoroon waa kër ga ab dépense ñoom ñëpp
bàyyi fa meer ba nit ñi doon xalaat naan meer bii mën naa am lee mu faatu. suñ kër yépp yàlla da ko fay def. moo tax yàlla wax ci alquran ni laa yusalu amma yafal wa hum yusaluun. nee na man yàlla lu ma def kenn du ma laaj lu tax nga def ko te yéen lu ngeen def ñu laaj leen ko. kenn du ma laaj lu tax. dama naan yàlla ku ko doon porte plainte ban tribunal nga jëm. nit ki naan day porte plainte yàlla ndax lu yàlla def léegi problème bi mooy ban tribunal la jëm. kon moom lu ko neex mu def te kenn du ko ne lu tax nga def ñun nag ñun luñ def dañ ñu naan lu tax nga def. mbokk yi bu ñu yaakaar ni koor gi yàlla dañu koo sant ngir rek ñu bàyyi lekk ak naan noonu déedéet mbokk jullit yi loolu yàlla xikmaam ak xereñteem romb na foofu muy xiifloo ay jaamam noonu rek. yërmandeem romb na muy xiifloo ay jaamam noonu rek. yàlla dafa am lu mu lay jàngal weeru koor ab université la boo xam ne nit ki bu ci génnee dina am lu mu bàyyi ci moom bu fekkee wooree na ne ko yàlla sante. moo tax yonentu aslaam waxoon ni man lam yadaa qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun min an yatruka taamahu wa sharaabahu. nee na koo xam ni boo wooree wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw mënoo koo bàyyi nee na yàlla amul woon ci yow aajo ngay bàyyi lekk ak naan. allahu akbar moo mën a wax bi abi huwa wa ummi salawatullahi wa salaamu alayhi. nee na koo xam ni boo wooree mënoo bàyyi wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw ja nga daan def avant koor nee na yow yàlla amul woon ci yow aajo ngay bàyyi lekk ak naan. dama naan fi ne nii boo ñibbee sa kër daal di dem jël sa xar ma nga yar si sa kër daal di ni xar mi tey moom dama koy fexee fat ci biir du lekk du naan fii ba ngoon jot nit ñi fekk la nga daal di yeew xar mi toog ci wetu xar mi ñu la ni waaye looy def nii mu ni xar mi bàyyi ko foofu rek tey moom daa koy pine moom du naan du lekk ba ngoon jot nit ñi danaa naan yow wéroo. nit ñi dañ la naan wéroo yow am xar ngay fat naan du lekk xoolal am xar rek. kon nag kon nan ngay mën a jàppee ni kon yàlla ñun daf ñuy tere naan ak lekk ngir rek ñu bàyyi naan ak lekk déedéet am na lu nekk ci ginnaaw am na lu yàlla bëgg ci ñun. moo tax boo demee suratul baqara fi yàllay waxee ci mbiri koor mooy page bu njëkk bi yàllay commencé koor yàlla dani yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. allahu akbar xoolal ji wax yéen ñi gëm yàlla kon ñi gëmul yàlla bokku na ci ñi am carte membre la yàlla waxal. yenn saa yi dama naan saa boo déggee yaa ayyuha alladina amanu ñi am carte membre la concerné carte membre boobu nag mooy carte membre ab jullit la beneen tur bu mu mën di doon ñun ñoo ko fental suñu bopp waaye yàlla tur bi mu ñu fental ñun mooy kii ab jullit la. boo deekee ab jullit rek yaa ayyuha alladina amanu dugg nga ci biir. yàlla ni bind naa ci yéen farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale ci ñi leen jiitu woon. allahu akbar moo tax mbokk yi koor yàlla sédd na ni booy seet jaamu yàlla yi nga jal leen dajale leen di ko di jeex façon jaamu yàlla yi amu ci jaamu yàlla gu mel ni koor mënoo koo gis ci geneen jaamu yàlla. yàlla nee na dama ko farataal ci yéen comme ni ma ko farataale ci ñi leen jiitu woon. kon yonent yàlla Yuusuf jëlal yonent yàlla Daawud yonent yàlla Ibrahim yonent yàlla Isa yonent yàlla Ishaq yonent yàlla Yaqub yonent yàlla Loot Nuux Adam mbooleem yonent yi yàlla mos a yónni dañ doon or maanaam jaamu yàlla la goo xam ni yàlla da ko daan farataal ci yonente bu man di ñëw. waaye yàlla lu tax nga koy farataal ci ñun waaye yàlla ndax da ngaa bëgg rek ñu bàyyi lekk ak naan yàlla ni déedéet laallakum tattaquun loolu moo tax ma farataal ko ci yéen. damaa bëgg ngeen am jom damaa bëgg ngeen am jom damaa bëgg ngeen bàyyi ma xel damaa bëgg ngeen respecté ma damaa bëgg bu ngeen dajeeg man dem àjjana damaa bëgg weeru korité wi buy ñëw nit ki fi nekk du bokk ak nit ka fi nekkoon ci weeru baraxlu wax loolu la yàlla bëgg mbokk julliti. comme ki nga xam ne dafa dem aji màkk bu jógee màkk da ngay seetlu beneen façon doomu aadama bu fekkee màkk def na ci moom dara moo waral nga gis sun mag ñi bu njëkkoon dañ naan maanaam bala ngaa dem màkk da ngay nekk ba nekk mag léegi nga gis commencé gis sa xale yi dem màkk di aji di ñëw te ala kulli haal loolu mooy tamit li wax dëgg yàlla xel gën a nangu mooy nit ki bu dee man nga ko yàlla sant la ko nga man ko am ak wér am alal joo demee demal ni ko yàlla sante paa bi ni la ko sante doom ji. te yenn saa yi nga gis sama classe gi koo xam ne am na xaalis am alal moom ajeegul ba pare mu ne naa yóbbu sama pap siiw na lool nag ñoo ngi koy def waaye nag njuumte la de yow mi ko am sa papa amagu ko sa papa waragu ko yow mi ko am yow la yàlla ne yow war na la yow. kon yow mi nga xam ne yàlla nee na war na la yow yaa war a njëkk dem ba pare boo paree donte ni
yàqul aj ak kay aji waaye nag bàyyi nga yow mi nga xam ni yaa defalaate loo xam ne lu la waroon la. maanaam boo xoolee ñi daan aji dañ daan aji bu ñu nekk mag lu tax ndax dañ naan boo ajee ba ñëw am na yoo xam ne waroo see duggaat te boo desee ak ndaw man ngaa aji ñëw dugg ci yeneen moo waral nga gis bu njëkkoon ñi daan nekk ba nekk mag door a aji. gis nga li ñuy wax naan boo ajee ba ñëw am na yoo xam ne waroo koo defaat loolu mooy wax ju dëgg ji. ndiki noonu tamit ci koor gi boo wooree ba pare korite ñëw war nañoo seetlu nit koo xam ni bokkut ak nit kan xamoon ca baraxlu wax laata koor loolu moom la yàlla naan la'allakum tattaquun xëy na bu weeru koor wi jeex ngeen ragal yàlla. mbokk yi wallaahi weer a ngi nii woo xam ni bis buy jeex bu fekkoon yàlla day génn résultat yi fi mu ne nii bi koor gi commencé ak léegi nga xam ne ay waxtu yu néew la bu fekkoon ne yàlla dani mbooleem ñi nga xam ne ñooy waa Sénégal nañ dem barab sàngam résultat yi koor gi fan yéen jot a am dinañ ko fa génne résultat yi dinañ ko fa génne nga dem di xooli yow nga naan man moom macha allah li ma jàmbaare diggante bi ci koor gi gis nga boo fa demee di nga gis koo xam ne boo moytul poussière am sax séenoo ko. am na koo xam ni keroog bi mu gisee weer wi moom diggante bi fii may waxee ak yow nii boo moytul wàcc na fi kaamil diggante bi. yow xalaatal yow ñaata nga jàng ci alquran diggante bi yow bin gisee weer wi ak léegi ñaata nga fi jàng ci alquran ñaati xisib nga fi jàng ñaati fëy nga fi jàng ci alquran. am na ñoo xam ni fii may waxee nii am na ñoo xam ni jeexal nañ fi kaamil ba commencé waat ak kaamil. allahu akbar. am na ñoo xam ni yàlla may na leen ko jël nañ avion dem nañ màkkatal mukarram nee nañ man du ma oore fu dul kaaba ga suba ak ngoon guddeeg bëccëg ci jaamu yàlla lañ nekk kooka poussière ba ngay seen boo moytuwul. waaye yow mi nga xam ne demoo waaye dama ni gis nga waxkat ba dani laa xayla indaka tuhdiha wala maalu fal yus'id nutqu in lam tus'id al xaalu nee na boo amul aw fas woo joxe amoo alal joo saraxe waaye firil sa kanam maanaam jaamu yàlla aka bëri ay buntu yuñ ko mën a defe yonent bi aslaam nee na wa tabassumuka fi wajhi axika sadaq allahu akbar nee na nga dajeeg sa mbokkam jullit jox ko sa loxo dal di koy mooñ ubbil ko sa kanam nee na yàlla bindal la tuyaabay ko saraxe allahu akbar moo tax benn waaye wax ni koo xam ni dem nga ba yowmal qiyaam dugg sawara nee na kooku sàgganoon na maanaam tuyaaba ni mu gën a yombe bàkkaar tuyaaba ni mu gën a gaawe bàkkaar cib jullit xoolal yow nga dajeeg sa mbokkam jullit assalaamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum assalaam wa rahmatullah nga firil ko sa kanam gi yàlla bindal la tuyaabay ko saraxe xoolal nga jóge fii ci jàkk ji jëm sa kër bala ngaa yegg sa kër ñaati yoon nga fi mën a wax subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim la hawla wala quwwata illa billah hasbunallah wa ni'mal wakil jàngal ay qul huwallahu ahad ci yoon wi loo wax yàlla di la bindal ay tuyaaba xoolal dem nañ ba ni sax nit ki bu fekkentee ni da nga doon jaamu yàlla di jaamu yàlla ba si àgg nga sonn ni xaaral ma tëdd tuuti nelaw pour door a mën a jóg pour jaamuwaat yàlla ngay nelaw ñu lay bindal ay tuyaaba ci nelaw yi lu tax ndax da nga ni xaaral ma nelaw moo tax nag mbir yi ci yéene yi la nekk ci yéene yi gis nga nit bu ni woon xaaral ma nelaw ba ma nelawee ba pare ma mën a dem place sàngam ndax place sàngam dafa bëgg mooy yàlla ci biir nelaw yi dañ koy bindal ay bàkkaar lu tax ndax bi muy nelaw am na lu mu yéene def ko ba tax mu ni naa nelaw mbokk yi kon weeri koor gaa ngi nii nan leen fexe ba weeru koor yi buy jeex suñuy bàkkaar jeexaale moom wallahi mbokk yi am na ci weeru koor wii ay nit ñoo xam ni nit yi sawara lan woon nit ñu war a dem safara ci weeru koor wi la yàlla lay bind ni ñii moom dee moo dox seen diggante ak àjjana xaw ma grâce lañ koy tuddi xaw ma président yenn saa yi mu am foo xam ne ci at mi yenn saa yi ñoo xam ne dañoo waroon a nekk ci kaso ba war faa amaat ab diir président dal di ni ñii moom ci sama dogal bopp signé naa ni nan leen génn ci kaso bi yaakaar naa day am ci suñu président yi rek waaye du bis bu nekk lay am day am place bu muy amee ci at mi xam nga yàlla kañ la koy def ñaari yoon la ko yàlla def ci at mi weeru koor ak bisub arafa weeru koor ak bisub arafa weeru koor nag moom li ci yàllay goreel di ko goreel beneen bis ci at mi jamono jii may waxe nii bunti sawara yi tëju na yonent bi ko wax alayhi salaatu wasalaam nee na bu weeru koor ñëwee bunti sawara yi day tëju bunti yërmande asamaan yi dal di ubbeeku mbokk yi na leen gaaw wallahi sens la ab jullit dund ba weeru koor fekk ko fi yonent bi asalaam ci jamonoom benn histoire bu yéeme bu daw yaram
ki ñuy wax Talhatu ibnu Ubaydillah kenn la ci àndandoo yonent asalaam kooku bokk na ci ñi yonent bi toog ci benn jotaay ni diw bu deewee dem àjjana, diw bu deewee dem àjjana, diw bu deewee dem àjjana, diw bu deewee dem àjjana ba mat fukk. Abubakar, Omar, Ousmane, Ali, Talha, Zubayr, gaa yooyu ba mat fukk. asharatul mubashirina bil janna. Talhatu ibnu Ubaydillah ci la bokk. Talha daa musa nelaw guddi gént, bi mu géntee am ñaar ñoo xam ne dañoo ñëwoon ci yonentu asalaam moom mooy nettali gént gi. nee na daa am ñaar ñoo xam ni dañoo mës a ñëw ci yonentu asalaam ñoom ñaar ay àndandooloo woon ay xarit yoo xam ni foo gis keneen kaa nga si wet ga ñoom ñaar ñu ñëw duggandoo ci islam. nee na ñoom ñaar bu ñu ñëwee duggandoo ci islam nee na kenn ki nag moo gën a jàmbaare keneen ki ci jaamu yàlla. xam nga nit ñi duñ bokk yem yàlla yonent yi sax dañuy tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, maanaam nit ñi duñ bokk yem ci mbaax dañuy rawante. nee na kenn ki ñoom ñaar ñëpp jàmbaar lañ waaye kenn ki gën a jàmbaare keneen ki. nee na ab xeex am ku jàmbaare ki dem ci xeex bi mu demee ci xeex bi ñu rey ko fa mu faatu. nee na bi mu faatoo ñu suul ko. xam ngeen ni ki dee ci xeex kooku am na daraja yoo xam ne ci àjjana néew na nit di fa yegg. moo tax yonent salaam sax bi muy wax naan dinañ fitnaal nit ñëpp ci seen biir bàmmeel yi, même bu dee nit ku dem àjjana dina am fitna jum daj ci biir bàmmeelam. am na genn naj gu bàmmeel di naj doomu aadama buñ ko suulee même bu dee àjjana la jëm ñun ñëpp ciy jaar. yonent bi nee na bu dee nit ak àjjana la nag bàmmeel bi da koy laal tuuti bàyyiwaat ko du ko gaañ. waaye naj ak bàmmeel mbooleem ku yàlla bind di nga ci jaar. am na benn liir bu ñu doon suul ab liir ci jamono yonent salaam bin ko suulee pare yonent bi tiim bàmmeel bi dal di ni am na naj gu bàmmeel di naj doomu aadama bu si kenn doon mucc kii mucc si xale bu ndaw bi waaye kenn du si mucc. daa am fitna yoo xam ne nit mënu see mucc mu ngi mel ni fitna yi dee ci misaal dee lu nit baax mënoo bañ a jaar ci dee faaw nga jaar ci mooy pont bi ngay jaar pour dem àjjana. yonentu asalaam bin ka nee ñi jihaad ñuy xeex ci yoonu yàlla ndax ñoom fitna yi bàmmeel dinañ ko am yonentu asalaam da leen nii doy na sëkk fitna jaasi ci digg bopp. kon ñooñu la ci yonent bi seete mu ni doy na sëkk fitna jaasi ci digg bopp. gis nga waajooju bi mu deewee ci xeex bi meneen moroom mi mu doon àndal moroom moomu ñëw dund am at waaye meneen moroom mi dafa faatu ci kawam lalam. kon deewul ca xeex ba kan lan yaakaar ni mooy jiit àjjana ka deewoon ci xeex ba. Talhatu ibn Ubaydillah daa tëdd guddi gént yowmal qiyaam taxaw bi mu yowmal qiyaam taxawee mu gis ni moom taxaw na ci buntu àjjana mook ñaari gaay yi jekki-jekki ñu yónni benn waay dal di génn ci biir àjjana dal di ñëw ni jàpp ci loxo ki nga xam ni moo dee ci kawam lalam ni ko kaay ñu dugg àjjana ñëwal ñu dem kooku dal dem dugg ak moom ci biir. te xam nga ni àjjana moom ku la njëkk a dugg moom kooku moom del seen këram ci kaw. nee na mu dem ni tuuti mu dugg mu génnaat waa jooju génnaat ñëw ki dee woon ci xeex bi mu jàpp ci loxo bi ni ko kaay ñu dem dugg mu dem dugg nee na man ma taxaw fa di xaar nee na waa ji génnaat ni ma yow moom sax dugg jotagul a ci demal ñibbi yow dugg sax dugg jotagul ndax boobu moom day nelaw moom. nee na ci laa yeewoo nee na bi ma yeewoo nee na ma tiit ma jaaxle man lii nan la mën a nekke waa ji nga xam ne moo dee ci xeex kee njëkk gaa dugg àjjana te kii moo dàqoon a jaamu yàlla tamit boole si. nee na bi ma xëyee ma wax ko ñenn ci saxaaba yi nee na gaa yi nekk di ko waxtaane ci garan place yi loolu de moom yéeme na Talha de moom wax dëgg yàlla géntam gi yéeme na moom de géntam gi nag wax dëgg yàlla. nee na ñu koy rumeur yi ñuy wax di wax ba mu yegg ci yonentu asalaam ni leen lan la Talha ni ko man kat sama gént bi gi damaa jaaxal diw ak diw mu ni ko diw xam nga ni daa dee woon ci xeex diw moom daa dee ci kawam lalam te kii dee ci kawam lalam moo jiitu koy àjjana. yonentu asalaam ni leen ndax da leen a yéem gaa yi ni ko jaaxal nañu lool kay. yonentu asalaam ni leen kaay leen ma laaj leen mu leen ni kee bi mu deewee ak bi kii deewee ndax matul at ñu ni ko kay mu ni kii mujjee dee ndax diggante bi amul weeru koor wu mu fi woor. allahu akbar foofu laa jëm si woon loolu la yonent salaam wax gaa yi kii mujjee faatu ndax amul weeru koor wu mu fi woor woo xam ni kële wooru ko mu ni ko kay mu ni ñaati sujjóot ak ñaati julli la fi kii julli. xoolal julli yi ngay julli ci bis bi ñaati sujjóot a ci nekk 5 julli moo am ci bis bi julli yi ñaati sujjóot a ci nekk julli yooyu boo ko jëlee nga multiplier ko at mi 365 jours nga jël sujjóot yi ci nekk yépp ñaati sujjóot la
yonentu islaam ni ñaata sujjóot la kii sujjóot fekk kee wa ngi tëdd ci bàmmeelam ñu ne ko bari na kay yonentu islaam ni wallahi maa ngi waat ci yàlla ñoom ñaar seen ñaari kër kii mujjee faatu li mu gën a kaweele kële kër tol na ni asamaan li mu soree suuf kii mujjee faatu li mu gën a sorile kële kër tol na ni asamaan ak suuf yonent islaam nee na waa àjjana dañuy séenante comme ni ngay tolloo fii di séen ab biddéew ci kaw asamaan si nee na àjjana di nga fa nekk ak koo xam ni mu lay tiime këram ni muy tiime sa kër yow da ngay toll fii di séen biddéew yi da nga koy séen ci kaw muy dox foofu la kër ya nekk mbokk jullit yi dama naan kër ak àdduna neexul kër ak àdduna dama naan kër gi loo ko tabax ku fi dàq tabax nag xool leen tabax yi immeuble bi fi gën a rafet te gën a rëy borom dina ci bàyyi bunt boo xam ni pour bu deewee ci biir néeg bi ñu mën ko see jaarale génn ko kenn mënu fee tabax ab néeg te bàyyi woo fa bunt bari na koo xam ni ci biir néeg bi fi lay faatoo ca kaw lal ba ñu ni diw dee na ñëw leen jël ko ñu jël ko génne ko ci allahu akbar bu yéegoon ni ci bunt bii lan may jaarale bu ma deewee waaye loola sax ay jàmm ja bari na koo xam ni génn na këram dem ni maa ngi ñëwaat wallahi bi muy ñëw margo ba la jëm jaarul ci kër ga ñaati yoon lan koy gis ay nit ñoo xam ni bi ñuy génn seen kër ñoo génn ak seen tànk dox dem bi ñuy duggaat ci dëkk bi jëmunu seen kër fii kenn du fi dee ñu naan nañ ko yóbbu ci kër ga tëralal ko sa lal ba door kaa yóbbu margo ba waaye kër gi sax duñ ko gisaat xanaa ñu bokk ci ñi koy sang ñu yóbbu ko margo ba moo tax lii bokk na ci di waral benn boroom xam-xam bi muy faatu keroog mu ngi jooy di jooy gaa yi ni ko lan ngay jooy mu ni abki an yasuuma saaimuuna wa lastu fihim wa an yusalli almusalluuna wa lastu fihim wa an yadkura addakiruuna wa lastu fihim mu ni man li may jooy mooy maa ngi nii am na gaa yoo xam ne maa ngi doon rawanteeg ñoom di concurrence di def ab concours ak ñoom pour ku ëppalee tuyaaba nee na maa ngi nii di faatu te gaa yi ñoom ñu ngi fi ñoom bu ma deewee ñoom dinañ julli du ma mën a julli ñoom dinañ woor du ma mën a woor ñoom dinañ tudd yàlla du ma mën a tudd yàlla allahu akbar xool li muy jooy xoolal li muy jooy imam ahmad ibn hanbal da daan wax naan man de damaa wóorul waaye nee na man bu ma leeroon ni moom àjjana bu ma fa demee moom dinaa mën a oor kon àjjana dina neex de na gën a neexati mu ni man bu ma leeroon ni àjjana bu ma fa demee dinañ ma mën a may oor nee na ay àjjana kon mu gën a neexati xoolal mbokk jullit yi maanaam nan natt suñu bopp ñun ak ñooña moom àjjana moom li mu fa xalaat xam nga cekkee ni li mu xalaat àjjana mooy lan façon plat yaag façon lu mu tuddati ya allahu akbar moo tax damay faral di wax ni cekkeen bu fi wax ak ab jaween bu fi wax ba dugg àjjana rek saalit kullama ruziqu minha min samarati rizqan qalu hada alladi ruziqna min qablu dañuy saalit yàlla nee na bu ñu ñëwee jox leen pom ni tuuti ñu indiwaat beneen pom ñu ni déet pom bii bokkut ak pom bi ma lekkoon léegi yàlla ni wa utu bihi mutashabiha allahu akbar nee na dañoo niroo rek nee na ci kaw lañ niroo nii rek waaye boo ngaañee xam ne yemunu yenn saa yi dama naan bu ko jeexal yii si suñu tool yi sax bu ko jeexal ak bàyyi diw ak bu ko jeexal ak bàyyi diw yenn saa yi gone yi nga xam ne dañuy faral di dem tool bàyyi diw ak tool bàyyi diw xam nañ ni ñaari bu ko jeexal yi dañuy yem ñaari mango yi sax te kii bu ko la monté waaye ñoom ñaar duñu yem loolu ci àdduna la kon bu la yàlla nee ñoom ñaar yemunu nga xam ne yemunu boo ngaañee xam ne bi ma ngaañoon bokkut ak bii kon mbokk yi ñoo ngi nii ci weeru koor naa jàppe sama bopp yow nga jàppe sa bopp ci ñi nga xam ne mën naa am weeru koor wi mooy seen weer wu mujj wallahi alazim ñun ñii nekk ci biir jàkka ji nii ñun ñii ci biir jàkka ji am na ci koo xam ne yàlla bind na ni yow ñii nekk ci biir jàkka ji yow laa si njëkk soxla sa ruu am na ci koo xam ne ci suñ biir yàlla nee na yéen ñii ci biir jàkka ji diw ngeen fii njëkk a dégg ab tàggeem kan la ci ñun saa buñ déggee rajo bi ëf ñu naan day tàgge ñun ñëpp dañuy déglu ba xam kun xam la wala kun xamul dégguma fii rajo biy tàgge fii ñu tàgge fi aw fas wala aw nag ay doomu aadama dong la ñuy tàgge kon ñun ñii la ñuy tàgge kon nan leen gaaw kon waajal suñu bopp nan leen bàyyi naxante bi nan leen bàyyi lekkante àq yi nan leen bàyyi jëw yi nan leen bàyyi lépp loo xam ne lii nii wér na ni yàlla da ko tax leen ko bàyyi wallahi alazim képp ku ci waajalul sa bopp si ñun bis buñ la dugalee ci biir bàmmeel di nga xam ne toppoon yàlla rek a wóor dama naan man nit ñi talatunoo sax ñaanal seeni baay ak seeni yaay buñ leen di suul da ngay dem ci armeel gis koo xam ne day suul yaayam la ni suul wala papaam la ni suul téléphone bi sonné mu dem fële ujju téléphone nit ñi nekk ci biir armeel yi di waxtaane ay nangam sangam ñooñu defe nga nan la ñaanal ñooñu ndax xalaat nga ni yow dinañ dellu kër gi naan dañ lay ñaanal fii kon fi suul fàtte la kenn dong nga mënta fàtte kenn mooy yow nga bañ a fàtte sa bopp fii kon fi suul dañ lay fàtte man nañoo jooyoo man nañoo nekk di triste nangam sangam kanam yi nangam sangam waaye ba subaa ginnaaw suba da nga naa xanaa kii du la nangamam faatu woon fee
noonu la yàlla bind doomu aadama. benn borom nga xam te naan bu fekkoon ni nit du fàtte musiba dal ko. ku nekk ci ñun am nga guddi goo romb goo xam ni guddi googa bu doon ni moo continuer ba léegi nëga ni dof nga ñun ñëpp lay gaar. moo tax benn borom xam te naan bokk na ci xéewali yàlla yi ëpp solo te nit ñi duñ ci bàyyi xel muy xéewal ak fàtte ndax bu fi fàtte jaarul woon ñëpp ay dof. comme que dañuy fàtte nag yow fexeel ba yow bis boo génnee àdduna yow say jëf ñu bañ koo fàtteeti foofu la nit di liggéeyee. mbokk yi weeru koor gaa ngi nii di dem weeru koor gi manqué na fi ne nii kenn dootul waxati fan weeri fan kenn dootul waxati fan weeri fan boo ci woor na la leer di dem yoonam fan boo ci woor dem na yoonam. démb barki démb am na ñoo xam ne fii may waxee yow nii li nu jot a góob ci tuyaaba kenn xamul nu mu toll. loolu nag mbirum bopp sa bopp la ku nekk ci ñun yaay laaj sa bopp bi weer wi feeñeek léegi yow fan nga toll waaye wallahi bu sa ñaan nangoo say mbokk dinañ la jàpp dinañ la summi dinañ la sang dinañ la yëkkati génn la dëkk bi dem ba ca armeel ya gas fa am kan ba mu xóot ñu tëral la ci. ñun ñi di dem armeel yi ñun ñëpp ñoo ko gisandoo gisaguma kenn koo xam ne bi ñu koy tëral dafa jaaxaan wala mu defeendoo. kan mi ni sab yaatuwaay toll noonu la kan mi toll. gis naa koo xam ne bi ñu koy dugal ci kan mi sax yeggul kenn ci mag ñi fa nekk moo ni nan ko bés mu yegg wallahi au lieu que sax ñu génn ko sax yaatalaat pax mi mais dañ koo bés ba nga dégg ni mi dalee ci suuf. njegenaay loo yoroon kër ga njegenaayu tisi boo demee armeel ya suuf seen gas léegi ci leen wut aw donj ñu yëkkati leen bopp bi ñu yëkkati bopp bi ñu ni tegal leen ko docc ci suuf tolloog nopp bi ñu teg ci bopp bi defe nga ni loola njegenaay la. foofa njegenaayu jaamu yàlla rek moo fa baax wallahi. xool leen tàngaay wii buñ taalul woon ventilo yi taal nañ ventilo yi ñu ngi yëg tàngaay bi ana ñu nekk ci biir bàmmeel ya nuñ fa nekk. tey ku timis jot ñu la ni kaay ma yónni la ci armeel yi nga ni kii looy wax ni armeel yi fan heure timis te xoolal bis dina ñëw wallahi yaay nekk ganu armeel ya. genn guddi dina ñëw goo xam ni guddi googu yaay nekk ganu armeel ya. bis booba nag mbokk jullit yi moo mat a waajal nan lañ koy waajale koor gii lañ koy waajale julli yii lañ koy waajale topp yàlla lañ koy waajale di tudd yàlla sun xol bi ñu def ci sunu borom subhanahu wa taala. yal nañu borom bi nangul yal nañu borom bi boole ci ñi nga xam ni weeru koor buy jeex yàlla danaan feetu leen ak bàkkaar yu ruus. yal nañu yàlla boole ci ñi nga xam ni weeru koor gi buy jeex dina fekk sunu àjjana assuré. yal nañu yàlla boole ci ñi nga xam ni bis bi gën a neex ci suñu bis mooy bis bi nga xam ni ci lan war a wane ginnaaw seeni mbokk war a dem fekki waa yawmal qiyaam. yal na borom bi subhanahu wa taala dogal bàmmeel ak nin koy xalaateeg ni mu xateeg ni mu rakloog yal na yàlla dogal buñ fa duggee gis lu wuteeg loola. yàlla na yàlla dogal buñ duggee bàmmeel bokk ci jëmm yéen yi njëkk a jàkkaar loolu mooy jëmm yonantu ba alayhi salaatu wasalaam. mbokk yi yal nañu yàlla boole ci ñi nga xam ni keroog bi seeni mbokk di dee ndax dañoo faatu ñun dañuy reetaan. yal na borom bi subhanahu wa taala boole nu ci ñi nga xam ni dina yaatal seeni bàmmeel. jamono jii may waxee am na sunu mbokk yoo xam ni ñoo ngi tëdd ci biir suuf di ñu fa xaar yàlla na yàlla def seeni bàmmeel nekk dër ci dëri àjjana ya. yàlla mën naa yërëm mbooleem jullit ñi te du ko wàññi dara yàlla na yàlla yërëm jullit ñëpp. yàlla na yàlla yërëm jullit ñëpp yàlla dogal mbooleem koo xam ni yaa ngi woor yàlla nangul la sa koor yàlla nangul la sa mbooleemi jaami yàlla. yàlla subhanahu wa taala sàmmal ñu sunum réew sàmmal ñu sunu njiiti réew may nu jàmm ci sunum réew yàlla subhanahu wa taala musal nu ci fitnay biir ak fitnay biti. yàlla na yàlla dogal mbooleem loo xam ne day yàqam réew wala mu fay indi fitna yàlla na ko yàlla soril sunum réew. yàlla na yàlla subhanahu wa taala barkeel àll bi yàlla barkeel géej gi barkeel jéeri ji barkeel jaww ji. yàlla na borom bi subhanahu wa taala boole nu ci ñi nga xam ni dina kontaan ci ñoom ñu kontaan ci moom. yàlla na borom bi fayal ni sunu yonant ba muhammad ibnu abdillahi salawatullahi wa salaamuhu alayhi. allahuma salli wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta wa barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahima fi alalamina innaka hamidun majid. qumu ila salatikum yarhamukum allah.